xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës nag dañuy daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci génnuk àdduna ki li di journaliste bi nga xam ne nag moom moo di Alassane Cissé nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee woon la lool ci li nga xam ne nag moom moo di télévision yi rawatina foofee nga xam ne nag moom moo di ca RTS nekkoon journaliste bu mag boo xam ne nag ràññeeku woon na lool foofee nga xam ne nag moom di ca RTS TV moom mi la nag moom la ñu daal di wax ne dafa daal di ñàkk bakkanam moom mi la nag la ko tëraloon nag du leen dul af feebar bu metti boo xam ne nag moo tëraloon kile di Alassane Cissé feebar bu yàgg boobu la nag moo ko daal di mujjee faat ba tax na nag ñu ngi koy jàlli bépp Sénégal rawatina ñi nga xam ne nag ñoo yëngu ci presse bi rawatina ñoo ñi nga xam ne nag ñoo di waa RTS équipe bi di Buzz 221 HD ñi ngi ñaanal kookee nga xam ne nag moom moo di Alassane Cissé yàlla sunu borom jéggal ko ay bàkkaaram ak képp kum fa daal di fekk waaye itam fàttali leen ne ba tey moom mile ca RTS nag la daan liggéey nekkoon koo xam ne ku xarañoon lool waaye ci wàllum liggéeyam nekkoon itam présentateur ci journal télévisé foofu nga xam ne nag moom moo di ca RTS TV waaye itam nekkoon chef du département de l'information foofu nga xam ne nag moom moo di ca RTS TV en tout cas daal équipe bile di Buzz 221 HD mi ngi koy ñaanal yàlla sunu borom yërëm ko taxaare ko àjjanay firdawsi ak képp ku fa fekk waaye itam di ko jaalee ñi nga xam ne nag ñoo fare ci presse bi ci noonu nag la ñu koy jaalee ki nga xam ne nag moom moo di directeur bu RTS di ki nga xam ne nag moom moo di Pape Alé Niang waaye itam di ñaanal Alassane Cissé mile yàlla sunu borom xaare ko àjjanay firdawsi ak képp kum fa daal di fekk.